waaw waa Fekh TV maa ngi nii nag ak borom bés bi mi ngi nii dama ko fekk fii sax njatt ko tey sonn na vraiment ay semaine ay weer a ngi nii nelawul di préparer événement bi mais comme ni ñuy wax rek yow nitu nit ñi nga tey ñu ñëw Thiès Sam Prestige fees del ba am ñoo xam ne dugguñu Thiès loolu lan lay def ci yow waaw ginnaaw bu ma sante yàlla nag julli ci yonent bi di sant sama yaay bu baax a baax di ñaan yàlla defal ko jàmm mu gudd fan bu wér a wér fekk lépp Cisco tey sama xol dafa sedd ndax nit ñi kenn mën leen a jënd nit ñi kenn mën leen a abbu waaye nag li am solo ci àdduna rek mooy nga oyof te wàcc sa bopp man mën naa ne ñi ma fi gis ñëpp daanaka li leen andi mooy seen bisu bopp lañ ñëw ndax dañ ñëw jëmmal ma jàppale ma nit ñi kenn moomu leen daal vraiment mais tey bu may wax sax mën naa ne du ma xam lu may wax parce que sama xol dafa sedd Cisco vraiment mu am ci mbégte bu baax a baax di ñaanal ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Medoune Seye borom tawfeex ndax mën naa ni moo ma jox ni ma jëlal saal bi defal lu ne la ma jox lépp lu ma soxla rek mu ne ma am defal loolu di jaajëfal commissaire Thioub bi nga xamante ni tamit kenn du moom it moo ma jox autorisation jox ma ay policiers ni ma nañ taxaw fii lépp loo bëgg wax ma di ko jaajëfal bu wér a wér di am mbégte bu wér ci monsieur le maire moom tamit kenn du moom Saër Mangane moom it ñëw na jàpp ci bis bi vraiment wax dëgg yàlla kontaan naa ci sama partenaires yi ma àndal ay ñoom Nabi Rasoul Guèye ay ñoom vraiment waaw ak waa IFR xam nga farabarkal la sama xol moo seet. boo limee da ngay fàtte. bu ma limee damay juum daal vraiment wax dëgg yàlla mais Cisco am naa mbégte bu wér a wér di sant Thiès yëpp di jaajëfal Thiès yëpp parce que tey bis bi bisu Thiès yëpp la. mais gars yi ñi ngi naan. événement bi xajatul Sam Prestige. waaw loolu moom am na parce que tey wane na ci lu bëri bële bi ñu ko njëkkee def dañuy première deuxième ñu départ fi mu ne tamit kenn amul fu mu toog dèjà gis nga salle bi ni mu mel clim yaa ngi tàkk mais ñëppay tàng bu yàlla defee jàmm moom xam naa ne dañ koy jëlee fi parce que xajatu fi loolu la yàlla dogal mi ngi noonu. d'accord léegi Fekh TV ñëw jàpp ci combat bi looy wax ci gars yi. waaw di kontaan ci gars yi ndax man ak gars yi ba Ndar man ak gars yi ba fu ne ñoom yàlla moo ma boole ak ñoom yàlla dogal ki nga xamante ni mooy borom kër gi bëggal ma boppam moo waral tey Fekh TV moom fierté laa ci am ci ñëw bi ñu ñëw fii ndaxte ñëpp ay frère lañu ba pare dañoo bëggante liggéey bi boo xoolee ni ñu koy defee sax xam ni yéeg lañ koy defee ku ci nekk day ñëw jàpp fi nga xamante ni moom la war a jàpp def loo xamante ni sax bokku ci ngir rek mbir bi taaru mooy bis bi rafet ñoom ñëpp ku ci nekk objectif boobu la amoon ba tabaarkalla yàlla def jàmm mais di leen jaajëfal di ñaanal équipe bi yëpp di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm kenn ku ci nekk lu muy mébét ci liggéey bi suñu borom defal ko. waaw d'accord kon Thiès xam naa dama lay bàyyi nga dem noppalu ko sonn nga. waaw ci woon na quoi wallaay baat di jox gars yi année prochaine xanaa rendez-vous. ndeysaan waaw di leen jox année prochaine ñu waajaat ko incha allah yàlla baax na beneen yoon ci yeneen i feem di jaajëfal staff bi ñi nga xamante ni ñoo ci doon jàpp dépp ba léegi vraiment bu ma limee juum waaye yàlla na yëpp am jàmm bis bi daal bisu réew mi la yàlla na yàlla def jàmm. ok Thiaf ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf. waaw ba tey maa ngi nii ba tey événement Thiès actuellement il fait presque 2 heures du matin nit ñi ba tey ñi ngi fii nii Sam Prestige le fils du monde waaw moom mi ngi ci téléphone bi suma juum maa ngi nii ak Eva star bu mag a mag bi Eva bu ñànk Eva maa ngi lay ziar. delloo naa ziar bu baax a baax. waaw yaa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. waaw Eva nga jóge ba Dakar ñëw fii Thiès événement Thiès lan moo waral loolu noonu. waaw Thiès moom wax dëgg yàlla ñu ci bari xam nañ suñu digganteeg moom mu nekk artiste boo xam ne artiste bu baax la artiste la boo xam ne yàlla dogal na ganu Ndar la ñu miinante ganu Ndar la ñu nekkoon di liggéey mu nekk nit koo xam ni wax dëgg yàlla mel na ni ku ma xam ay ati te loolu bu baax rek moo ko mën barki Serigne Bamba yàlla dogal mu dugg Dakar ñëw ba sama biir kër seet si ma kon kooku nit la chaque jour nag laa wax du ma yeewu te gisuma message u Thiès ci sama téléphone wala appel am te ganu Ndar bii passé la ñu xamante donc nit ku baax la ma koy ñaanal li ci saal bi ñëpp gis nañ ko ñëpp teg nañ ci seen bët may ñaan yàlla fii ak déwén Thiès yóbbu lii grand théâtre yàlla mën na ko yàlla surtout ci loolu laa bëggoon ñëw nga ñëw fekk fii mbooloo bu dul jeex Thiès fees del Sam Prestige yi dégg naa sax am na ñoo xam ne dugg ñu loolu lan lay def ci yow en tant que actrice nga jóge ñëw si gis sa moroom artiste bu def lu toll nii. waaw xanaa xol bu sedd rek wax dëgg yàlla mënuñu def leneen tamit lu dul kontaan parce que tamit kenn ku ci nekk rek lii ngay ñaan yàlla wax dëgg yàlla mu woote 2e édition mu mel nii 3e édition grand théâtre la war a dem wala feneen foo xam ne du fii ndax xajatul fii li nekk ci mbedd mi moo ëppale dugg donc loolu rek wane na baaxaayu Thiès ma koy ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg ci carrière am yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko te yàlla da koy def parce que borom xol bu làpp la wax dëgg yàlla. waaw yow tam kenn du yow jóge ba Dakar ñëw fii nii bàyyi say nelaw lan mooy le mot de la fin. waaw mot de la fin bi mooy li ma la wax rek wax dëgg yàlla xam nga ne Thiès bu wootee dañuy ñëw rawatina nag mu tuddee ko ki nga xam ne moo gën ci ñun gaaw ci ñun baax ci ñun waaye ri ci ñun muy sëñ Medoune Seye borom tawféex
ki nga xam ne lu mu laal mu féex moo tax poosi féex moo tax it suñu waa kër féex ak waa këru ñeneen ak ñeneen borom télé bu mag bi nga xam ne nag nee naa leen lu ngeen bëgg a seetaan mu baax wala mu neex wala mu riis fii lay doon ki judd rek indaale caméra ñu ne déeta waaye mu gàddu micro indi kooku lu mu def day neex taw féex fii lay xewee dara du xew. Eva la toujours égale à elle-même maa ngi lay jaajëfal xam naa ma bàyyil rek nga dugg continuer ce soir ok ñoo far moo nañ enchaîner rek léegi nii ma dugal beneen artiste beneen ndaanaan boo xamante ni nii voilà Mr Dieye maa ngi lay ziar. delloo ziar baay bu wér a wér. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw sant yàlla bu wér a wér ñu ngi sant yàlla. mais sama gars yi damay sàcc nag wax leen waa ji nii ngeen di gis nii moom moo def lépp luy générique ci Ganu Ndar bi toj àddina lu neex loolu noonu ngeen dégg suuf noonu waa ji moo ko def quoi looy waxati sax yow ci Ganu Ndar bi. waaw Ganu Ndar bi moom may wax gars yi xaar saison 2 bi naa leen woon lu gën a garaaw li ma leen ñamaloon dama leen a ñamaloon rek lu ndaw laa leen joxoon mais lu complet laa leen di andil parce que son bi à chaque fois damay dégg jox ma complet bi mais li may andi nii moo nar a dàq loolu incha allah. d'accord léegi ñu gis ne que bàyyeeku nga Thiès ñëw fii nii ci événement Thiès bi def fi benn prestation boo xam ne salle bi yëngu na salle bi explosé woon na lan la ñu mën a xaar ci Diédou parce que dégg naa yaa ngi waajal ay mbir. waaw avant tout damay remercier équipe bu feex bi yëpp macha allah xam nga di beral nuyoo sëñ Medoune say borom taw feex xam nga koo xam ne dafa njabooteeg ñëpp macha allah xam nga yor ñëpp bopp ba cat di bëgg tamit Thiès suñu mag la xam nga bu ko neexoon tey duñ ci mën a participer mais dafa yaatal loxoom xam nga ba tey yàlla def ñu mën a ñëw participer di ko gën a encourager tamit di ko wax tamit xam nga affaire yaa ngi ci kanam ak kanam pour man nag projet yi moom ñu ngi soog a démarrer quoi wax dëgg yàlla parce que am naa événement le 25 26 nga vu que gars yi dañuy dégg son yi depuis loolu gis ñu spectacle. le 25 26 décembre. biir Thiès biir Thiès waaw damay def concert gratuit. beneen bi payant la boo xam ne soirée la doon. damay bëggal fan si ñaari fan quoi ñu def ko 48 heures bu saf-saf incha allah. d'accord kon gars yi yéen a ko déggandoo avec Diédou benn concert ak benn soirée donc 48 heures avec l'artiste ñu dégg ci biir moment bi ngay joué balaa sax ngay wàcc podium bi ñu ne sëñ Medoune Seye borom tawféex kontaan ci yow bég ci yow mu fas yéene jël benn décision bu doy waar ne daf lay produire loolu lan la def si yow. non affaire bu daw sama yaram wax dëgg yàlla parce que dama naan li may waxati ci moom rek xam nga chaque jour du jug ci duñu bett man ba ma ko xamee mën naa ne yàgg na yàggul mais xam nga ku yaatal ñëpp dama jàpp ni que féex njaboot la quoi man féex TV njaboot laa ko jàpp. parce que mën naa ni man équipe bu féex laa bokk quoi parce que féex sama yëf la quoi wax dëgg yàlla sëñ Medoune tamit xam nga doon koo xam ne day jàppale ndaw ñi mënoon na ni booy bàyyi ma leen nekk ñu sonn mais xam nga gis affaire yi di rafetlu loolu quoi wax dëgg yàlla affaire bi dafa ma def émotion ba naroon naa wax mais mënu ma wax parce que sama xol moo fees macha allah di ko gën a ñaanal xam nga yàlla bàyyi ko fi wéral yaram bi xam nga taxawaay bi gën a yàgg incha allah kontaan loolu ci affaire boobu ndax affaire bi dafa ma touché quoi franchement. d'accord léegi looy wax équipe technique bu Fekh TV maa ngi ànd ak sama caméraman Mor Pro ak Alou Bandi. non Alou moom dama koy làq mais di wax équipe bi moom taar kàlla wax sa macha allah wax dëgg yàlla gars yi teg nañ ko ci liggéey bu dee liggéey mi ngi fi bu dee gëm job ñi ngi fi xam nga gars yi macha allah quoi je peux dire que ni nit ku nekk di nga am luy neloo ci yow mais boo ñëwee ci équipe bu Fekh je peux dire que dañ lay ajouter plus quoi. je peux dire que man artiste la compositeur la mais avec ñoom dañ may nandal yeneen affaire yoo xam ne man nekkul woon sax sama bopp quoi. gars yi ay bandi lañ ay ngandim bandi ay kankap raw nañu ay bandi quoi xam nga ñi formé bandi. ñoo raw bandi quoi franchement di leen ñaanal tamit xam nga équipe bi yàlla def ci jàmm yàlla def ci salaam xam nga affaire yi gën a dem gën a law ba faw te xam ne jàmm rek ay am quoi. bon bandi dans le sens positif gars yi ngeen déggee ko noonu ay kàngam la bëgg a wax foofu noonu quoi punchline la wala du noonu. non gars yi dañoo doy waar rek de. gars yi gannaaw caméra yi dañoo yéeme de. léegi kon rendez-vous ak Diédou le 25 26. décembre maa lay dalal. jox la spectacle son et lumière xam nga féexal sa xol xam nga man xale yi nee nañ man damaa xaw a lóob. si romantique rek laay dox. waaw mayñ ci morceau bu dernier morceau bi gars yi di bëggee gis nañ Sénégal yëpp di ko TikTok. man ci la mooy yow la. waaw. li may am ci yow bëggeel gu bari doole te du gaañ sax ci xol bi nekk de dootul dañ. maa ma denc ko. ok frère 25 26. jaajëf Cisco ñu ngi lay bëggee jaajëf. maa ngi nii taxaw dama xeex ak moom gi ngeen ni ma ñaxee nii dama guerre ak moom pour mu mën a wax ci micro yi bëggul wax li ñuy wax les hommes de l'ombre waajaa ngi nii le régisseur de tous les temps bàyyiwul gars yi seetaanul gars yi Balla ñu ngi lay ziar.
Cisco maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm non xam naa ne ñemewoo caméra mais xam nga yàlla bu baax. waaw léegi dañu bëggoon nga bàyyi lépp li nga doon def mobiliser wu ànd ak équipe bu Fekh TV Fekh multimédia production ngeen ñëw fas yéene egg si Thiès jëmmal bésu cas bi sànni si ay kàddu. d'accord non ginnaaw bi ma sant yàlla maa ngi nuyu téléspectateur Fekh TV yëpp di ziar ñëpp di kontaante ci ñëpp di leen wax yéen sama technicien yi mention spéciale wax dëgg yàlla ànd ak yéen mooy dafa mel ni rek ñun niital ma àll boo xam ne daal lëndëm këris ñu tegal ma ci ay projecteur ma xuus jàll maanaam soo déggee loolu mooy fu ma nekk ak yéen rek suma xel day dal suma xol day sedd damay am conscience tranquille li koy waral mooy seen liggéey bu rafet bu sell seen jàmbarte seen yitte ak seen pas-pas ci li nga xam ne nii peut-être mooy wàllu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jëflanteel. mais ba xam nga ne lépp yaa waral coow yaa yokk gaay doole de. non xam nga ni ma la koy faral di waxee rek. comme yaa ngi ci terrain bi ak gars yi. waaw xam nga terrain bi moom bokkut ak gars yi tee gars yi ñoom lépp gars yi la man du ma si dara man dama nekk seen ginnaaw rek man yéen a may yóbbaale yéenay patron yi yéenay ndaanaan yi yéenay sama patron quoi yéenay sama lépp quoi. lépp yow la gars yi ba mu bëggoon ñu xàmmee la kii la ganu Ndar ganu Thiès lépp mi ngi nii. événement Thiès waa ji la. waaw d'accord lépp man la mais lépp ñoom la pratiquement booy xool benn 5% laa ci 95% yëpp ñoom la ma profité wax ci parce que Ndar daw naa la ba sonn mënu ma la am comme tey nga ma fii bon ma profité rek di wax ni suma gars yi bëgg naa ci yéen kontaan naa ci yéen te très franchement maa ngi leen di souhaiter une bonne continuation ngeen nekk ci gën cee nekk Sénégal nag dafa metti waaw ku fi liggéey moom peut-être ñi encouragé la ñi ne mais képp ku ñu wax rek contribuer rek nga xam ne dañ laa yokk pas-pas yokk la puissance yokk la ab cawarte ngeen nekk ci yàlla baax na jaajëf. dina gars yi xaar saison 2 ganu Ndar bi. saison 3 pare naa saison 2 maa ngi saison 3. da ngaa doy waar. dama doy waar. merci. Thank you.